waaw salaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaar ku si nekk ma ne la jox sa wàccuwaay man li ma mënul comprendre pourquoi pour ñu jàppat date élection bi faaw ñu dialogue pour lan saa yéen waree jàpp date bi rek pour jàpp date bi faaw ñu dialogue loolu lu mu bëgg a xam lan la je comprends pas mu ma ni rek dëkk bi lebal la xaalis wala boog dëkk bi dénk la dara nga war kaa delloo nga ne faaw ñu waxtaan ba pare faaw kilifay dëkk bi waxtaan ba pare man ma doog a delloo li ma dëkk bi abaloon faaw kilifay dëkk bi waxtaan li ma dëkk bi lebaloon wala boog li ma dëkk bi dénkoon ma doog leen kaa jox loolu fa la am den la dénkoon dat ba jot na waaye delloo ñu lan moo tax nga ne faaw nga waxtaan ak faaw nga waxtaan ba pare je ne comprends pas pourquoi le dialogue mon sang hop là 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 mon Dieu après nag si discussion bi ba tey ndeysaan si discours am bi pour un moment de pardon un moment de réconciliation parce que bëgg nga fi mu nekk nii Sénégal am jàmm lépp nekkaat si à terme pourtant nag dangaa waroon a njëkkee fii te pardon sax buy am day fekk kii tooñ kooku sax man nga kaa jéggal waaye nag dañ ko tooñ kooku ah mardi nga wax lundi wala mardi ngay déglu mën na nekk le 2 wala après le 2 ak lu si mënta xew ak lu si mënta am comme confirmé nga ne le 2 dootoo nekk président te loolu moo am nekkul la rëy nekkul quelque chose d'extraordinaire moo am léegi nag lundi wala mardi ngeen jéem a rek waxtaan jàpp date bi mën na nekk avant wala le 2 xamaguñ waaw nañ def ñu dem li ma mën a wax rek moo tax wax na ma ko léegi man la dénkee baale delloo jaru nga la waxtaan ndaxte biñ laa dénk waxtaanuñu den laa dénk te waxtaanuñu waaye baa kaa delloo jaru waxtaan ñu yàlla dolli sutura yàlla ñu yàlla dolli sutura